terminus Liberté 5 fi ci Dakar waxtu bi jot na mbokk yi bisimilé ci xibaari ci wolof ñu dem Fatick ak Promoville nak ñaari téméri ndaw ak gorom fuk fofu ci Fatick daf leen recruter ci biir programme xoyu ndaw yi dañu bëgg rek moy défarat dëkk ba def ko ay pavage tollu ci 28000 m2 gap nañu it né courant ba ak assainissement ba ci la bokk ci biir programme bobulé mom directrice wala coordinatrice nationale bu Promoville ma nga won fofu ci Fatick Claire Diop. Ñu tollu ci ñaar témèr ak juroom fukki ndaw yu Fatick ñu am xey ci projet bi di Promoville ñom nak ñu sélectionné len waye itam tagat len ci li di métier du pavage mo melne nak ci commune bi am nañu liggéey ndax kat war nañu pavé ay tali waye itam défar ay place publique ak yenen axe vraiment ñu génn ci visite bi avec satisfaction bu mak parce que gis nañ li xalé yi liggéey muy liggéey bu baax mais également noté nañ sen engagement. Parce que nous avons besoin pour développer ces deux. Donc, l'engagement, nous avons besoin. Mais nous avons importance aussi de nous faire des choses. Nous avons besoin de nous faire des choses. Nous avons besoin de nous inculquer à travers ce programme. Le président de la République a besoin de nous également. Ci liggéeyam batay filé ci Fatick Promoville du yam filé amna ay yeneeni chantier yi nga xamantene ki di kilifa gi wax na ko fi. Programme xey ndaw ñi mi ngi fi ak 250 jeunes ñi nga xamantene ni war nañ réaliser ci bir Fatick 3 places publiques yo xamne war nañ ko aménager mais également 4 axes yo xamantene ni aller piéton ni war nañ ko réaliser avec du pavage mais li aussi duñ fi yam amna 6,1 km yo xamne ay tali la yo xamne dafa and ak assainissement ak eau pluviale ak drainage eau pluviale yo xamantene ni ñi ngi ko wara réaliser bir Fatick sur financement état Sénégal à banque arabe pour le développement économique en Afrique. Ci terrain bi nak mu melni ndaw yiñ fa fekk xarañ nañu lool bëgg itam li ñuy def manam formé wuñ ñu ba paré bayyi ñu ku nekk dem ñu jox la sa diplôme nga dem dañ ñu formé jëlaat ñu duñu gëna tagat ñu gëna nekk ci liggéey bi gën ci am expérience aussi ñu gis suñ bop parce que instant bi ni amna lu bëri ay mbot la woon suñ biir mais ñu commencé di xam par ndank mbeubet li mu bokku ci gëna défarat xar kanamu Fatick. Fatick jot na ci ay tali mais jot na ci li nga xamantene moy pavage war ci défaralé place publique yi défaralé ci marché défaralé ci grand axe routier yi nek bir Fatick té lolu défena né bo amé li ci gëna am solo moy demu ñu djégané ay nit pour ñu def ko di rafetlu yit engagement bi nga xamantene jeune yi mom lañu woné tay parce que dal na xel lool té li ñi wax rek moy ni li ndortel la parce que li ñu bëgg moy lan buñ démé ba ci kanamit ñu mëna am expérience mëna dem ba créer ay entreprise tamit mëna jappalé yenen jeune ñu mëna dugg ci li nga xamantani tay mom lañ leen former. Fatick nak bëgg nekk ville bu moderne ba tax projet Promoville dina tax ñu gëna mëna yaxanal nekk ñu askan bi waye itam gëna yombalal dem bekk dikk bi défarat bu baax tali yi ak mbéddi yi. Bu len faté 19h20 moy sen rendez-vous bu jëk ci journal de la campagne tay ji yene ngi and ak soxna Aram Ndaw. Bu len faté 20h ci Kalama Nasran di ngeen and ak René Léon Fonseca mudi ci journal Kalama Nasran bi waki di len ñaanal guddik jam ak télévision nationale. La Banque Agricole, LBA, Monindimei, Ribari Niel, Tolouaïu Djaouji. La Banque Agricole, Banque Bicharani, Te Ubekou.